Macky Sall baal ñu àq dañoo juum billaay dañoo juum barki alxuraan Macky Sall ngaari lam tooro baal ñu àq c'est le meilleur président ñun sénégalais yi tollu ñu nii de dañoo jeex stress moo ñuy bëgg a rey xoolal ni ñu mel fi mu toll. rongo ñu baadool dafay siim cerey buur ci loolu la nekk ba suñ jonni tey jii may wax ak yow Ousmane Sonko daal boo bëggee dégg dëgg ak Bassirou Diomaye Faye seen nguur gii yaakaar amu ci sérieusement man de yaa ma gis nga ko Italie mu ne émigré nañ. ba pare réew mi dafa taxaw kenn mënul jaay kenn mënul jënd vraiment ñi leen jigee daal ñi nga nguuru fi mu toll nii en tout cas daal man daal lii laa doon wax daal loo sonn tey ñi nga sonnoon tey ñoom ñoo lay wor tey man moom lu ne dégg naa ko fi saaga yi xeex naa fi def naa ci lu ne tëdd naa ci kaso maa ngi nii toog demuñu fenn tey lañ gën a met tey lañ gën a dund lu met. Sonko man de ku ko bëggoon laa te amoon naa yaakaar ne bu duggee ci bu tëlee nguur gi ñun sunu situation dina mën a changé sama bañ yaa ngi nii dañ mënu maa am lu ma ko posé ndax talu ma ko aw mënu ma lekk bay posé ay bañ Sonko nanu dimbale ngir yàlla. dee rek lañ defut yàlla xam na loolu dee rek lañ defut dëkk bi métti na métti goo xamante ni ñun tey dañuy toog di xoolee suba ba ngoon jot da ngay war a fay añ sax pour nga fay ko problème la waxuma laa paas bi courant bi moom da ngay dugal lan 10 000 francs balaa ñett fan mu jeex kenn mësu koo gis ba ma juddoo ba léegi maa ngi ko doog a gis man. ñun dañoo ñi fi toog nii état bi ñun dañoo amoon si ñoom yaakaar mais ñun ñëpp dañoo am déception si ñoom parce que dañu fee war a jëlee. dama koy jéggalu damay jéggalu Macky Sall. wallaahi wallaahi dama koy. da ngay jéggalu Macky Sall. wallaahi wax naa ko lu ne nax Sonko te Sonko. métti na trop te itam dëkk bi ku la ne méttiwul ku ne dalay nax ñun ay sénégalais lañ ay patriotes lañ te itam procès bi dañ cee daj lu ne jooy nañ ci daj lañ ci lu ne barke Serigne Touba moo tey moo. man Pastef la pire. yaa ngi takk le bracelet de Pastef. tey mënu ma ko dindi ndax du ma ko dindi mais des fois tamit maanaam dëgg boo ko gisee da nga koy wax man moom ñàkk a jekk wax dëgg see Sonko fu mu toll nii doyatuma bu dëgg rek a neex suñu borom doyatuma moom. Sonko doyatul ak